أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di am kontante ci ñëwaat ak yéen ci xikam ibn Ataa'illahi Sakandari ba tey ñu ngi tolloon ci alxikma althaniya althalisa bokk xikma ñetteelu xikma ci téere bi jàll nañ ñaar ñu nekk ci ñetteel bi tamit sumboon nañ ko ca ay bis yële weesu mu nekkoon xikma bi nga xam ne daanaka moo gën a gàtt ci xikam yi ibnu ataillahi di wax ne sawaabiqul himami la taxriqu aswaar al aqdaar maanaam loolu ci niñ ko firee woon ca bële weesu moo di ne himam yi mooy nit ki fi mu teg ay mbiram ci wàllu yàlla moom la ñuy wax yitteem jooju lu mu kawe kawe mënul àgg ci kawe ba bënn wala mu xotti yàlla li mu dogaloon loolu mënul nekk nit ki li muy góorgóorlu yépp ci biir ndogali yàlla yi lay nekk maanaam ci biir li yàlla dogal ci moom maanaam su yàlla dogalee ci moom ne dana am nangam même lu mu mënti am ci àdduna ci biir la yàlla waxoon rek lay nekk nii maanaam yàlla mënul wax ne diw de téeméer lay am mu fexe di góorgóorlu di farlu di jàmbaare ba am ñaar téeméer loolu mënul nekk ndax lan téeméer mooy li yàlla bind loolu nit ki mënul góorgóorlu ba weesu foofu yàlla nag daf ñu sant ñu góorgóorlu moo tax waxul kenn lan la dogal ci yow daf ne famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur waaye yemul ci liggéey kese même ci jaamu yàlla wonul kenn ne martaba sàngam képp nga mën a yem ci jaamu yàlla mënoo ko weesu wonul kenn nit ne ko nàngam rek ngay mën a am ci xaalis mënoo ko weesu waxul kenn nit ne daraja sàngam ci wàllu àdduna mënoo cee yegg daraja sàngam rek nga yem yàlla wonu ko kenn kon dafa bàyyi mbir yi mu mel ne nit ñi fu nekk rek mën nañ faa yegg waaye nit ki ci boppam moo war a gëm ne góorgóorlam googu ak takkato gi mënul yegg ba bënn li yàlla tracé woon xotti ko demal boppam loolu mënul nekk moo tax mun la sawaabiqul himami la taxriqu aswaar al aqdaar kon sa góorgóoru yi ngay def buñ koy misaal niñ ko indi ci àdduna mooy tax misaal bi gën a xellu ñu gën ko mën a jàpp moo di ne sa góorgóoru yi ngay def ci wàllu commerce ak jënd ak jaay ak góorgóoru pour am lu bari ci alal xikma ji daf laa bëgg a xamal ne yooyu yépp góorgóoru ci boppam du mooy jëmmi liy indi alal ji waaye dafay lëggéeyal alal ji pour mu ñëw maanaam dafay nekk loo xam ne mooy xidmaal mbir mi masalan dafa mel ne li nga xam ne moom la yàlla dogal ci yow ci ak am dafa nekk ci kaw garab faaw nga tëb nag def benn effort pour mën koo capter pour mën ko ajji waaye mi ngi la tiim nii faaw nga yóotu boobu ngay def nag mooy tax nga jot ci waaye loolu moom ala ayati xaal yow da nga ko jot waaye nag dafa tege ci kaw jëfandikoo sabab bi ñu ne loolu nag dégg gi ci boppam dafay manqué léeg-léeg ci doomi aadama yi dégg gi ñu war a dégg wax jooju ñu wax ne yàlla li mu dogal ci yow ala kulli xaal da nga ci jot beneen ba itam góorgóoru gi ngay góorgóoru du mooy jëmmi li indi mbir mi dëgg-dëgg waaye yàlla mooy wommatu wërsëg bi ak noo mënti mel
ak foo manti toll sa wërsëg di nga jot waaye nag ci kaw góorgóoru lay amee ci kaw góorgóoru lay amee loolu nag du ay waxi kese waaye yàlla subhaanahu wa taala moo tërale noonu àddunaam lépp daf koo teg ci ay asbaab waaye jëmmi asbaab yooyu du mooy liy defar mbir mi dëgg-dëgg moo tax soo demee ba gis ne asbaab yi dafa xaraam da nga ko war a bàyyi ngir dem ci sabab yoo xam ne araamul maanaam njaay moo xam ne njaay mii daganul ci lislaam nit jaay ko yow wuroo wax ne lii moo may xaalis faw ma jaay ko déedéet ndax lan jëmmi sabab mënul indi xaalis bi waaye lii indi xaalis mooy yàlla mooy def mën na koo def ci sabab bi nag mën na koo def ci beneen sabab ndax moom mooy xool fu mu ki yàlla nag du jël fu bon mu dugal fa sabab bi yow yaay dëgër bopp kay dugal sa loxo foofu ne fii la mbir mi nekk yàlla joxee la ko foofu ba pare mi ngi lay xaar ëllëg waaye yàlla moom mooy kiy jël mbir yi am geeg lim lay wërsëgal yépp di xool sabab bu ko ci neex mu dugal ko ci waaye jëmmi sabab moom indiwul xaalis léegi nag dañoo bëgg a indi ay aaye alquran yoo xam ne dafay gën a leeral ne sabab ci boppam ca dëgg-dëgg sax amul yàllaay cee jaarale ay mbir rek sabab ci boppam amul doole sa liggéey bi fi ngay liggéeyee du moo am doole wala li ngay jëfandikoo du moo am doole waaye yàlla ci boppam mooy borom doole ji mooy xool lu ko neex mu roof ca dara man nga nekk ci sabab ba sonn te dara du ca génn man nga ñàkk sonn ci ab sabab tamit mu génnee la lu bari man nga jàpp ab liggéey sonn ca lool keneen mi ngi ci sonn ci même liggéey bi di am lu bari yow mënoo ci am dara kon yàlla kese moo fa nekk loolu dafa mat a xam ab jullit sax li mu war a njëkk a gëm mooy mu gëm ne yàlla mooy liy yëngal mooy liy dalal lu mu mënti doon lu am moom képp moom moo ko def leneen munta def dara sëñ Aba Sall dafa am xasidaam joo xam ne mi ngi ko dooree aral muharrika lil ashyaa huwa allahu huwa almusakkinu maa fi lkawni illa hu huwa almuizzu liman shaa walmuzillu lahu biyadihi alxayru laa ta'man xabaayaahu yàlla subhaanahu wa taala mu ne gis naa ne yàlla mooy yëngal lépp lu yëngu lépp lu ne tekkit moom moo ko def mu ne tekk maanaam lépp luy dox ci àdduna yàlla koy doxal wax na ca wala falam ba ne ma dellu gis géppug yëngal ak dalloo fa moom la bàyyi ko te moo ko yelloo yàlla mooy dalal mbir mooy maanaam lépp lu am yàlla subhaanahu wa taala kese moom moo ca dox moom moo ko doxal du sabab ya nit ka jaar déedéet du sabab ya du jëmmi sabab ya mooy indi kii bi moo xam lekk la suur wala naan màndi wala sawara nga teg ci sa loxo mu lakk la wala saafara garab comprimé dara nga naan ko daati wér yooyu yëpp ay sabab la waaye yàlla moom moo ca jaare mbiram mi nga xam ne moom la bëgg a jaarale moo xam suur la wala wala màndi la wala wér la wala faatu la wala lu mu mënti doon yooyu yëpp yàlla moom mooy jaar ci sabab bi waaye sabab bi mënoon na fee nekk te li nga xam ne moom moo ca jóge moom lañ ko xamee du ca nekk loolu nag yàlla subhaanahu wa taala daf koo wax ci ay laaya yu baree yàlla wax ne ci ayatu kursi yi ndorteel la allahu laa ilaha illa huwa alxayyul qayyum baatu qayyum boobu mi ngi jóge ci alqaa'im bi amril kawni kullihi ala dawaami wal istimrar maanaam yàlla dafa saxoo di taxawe mbiri kawnu bi lépp moo koy doxal amul dara luy yëngatu wala luy def jeexital wala loo xam ne dana jeexitalu ci menn mbir
lu dul ne yàlla subhanahu wa taala mubasharatan moom mooy liy doxal loola ba loola mën caa génn waaye jëmmi loola rek mënul def dara moom. yàlla waxaat na ci beneen laaya ne wa min ayaatihi an taquuma alsamaau wal ardu bi amrihi mu ne bokk na ci kéemaani yàlla yi ne asamaan ak suuf ak li nekk seen diggante yépp ak aflaak yi ci boppam yàlla subhaanahu wa taala moom moo def ne seen taxawaay mi ngi amee ci moom wala ci ndigalam taquuma la wax maanaam fi'lu mudaari foo ko gis tadullu ala dawaami wal istimraar maanaam asamaan ba faw seen taxawaay ci fuñ mënti doon ak suuf fuñ mënti doon lépp yàlla subhaanahu wa taala kese moom moo fa nekk moom mooy xam moo ko téye moo koy doxal waxaat na ci beneen laaya inna allaha yumsiku samawati wal arda an tazuula wala in zaalata in amsakahuma min ahadin min baadihi gis nga foofu tamit yumsiku lay utiliser fi'lu mudaari ba moo dina yàlla ba faaw mooy ki nga xam ne moom mooy téye asamaan ak suuf ba duñ rëngi-rëngi duñ yëngatu donte ñun ñu ngi koy gis nii waaye sabab ba tax ak la ko lay doxal mbir ma dëgg-dëgg yàlla kese moom moo fa nekk yàlla waxaat na ci beneen laaya ne wa aayatun lahum anna xamalna zurriyatahum fil fulkil mashxuun yàlla même ñooñi nuux yi yàlla daf ko defarloo gaal ne ko gaal gi nang ci sóob gaa yépp su ko defee mbugal bi dafay tàmbali ñi nekk ci gaal gi ñoom ñoo mucc waaye ba leen yàlla di sóob ci gaal gi ba mu leen di muccal askanalewul mbir yooyu yépp ci gaal gi moom yàlla déedéet annaa ñun yàlla xamal naa zurriyatahum ñun ñoo sóob ay aw nitam wala ay aw njabootam ci gaal gi ñun ñoo leen fa teg ñoo leen protéger ñoo ànd ak ñoom ci lépp am na feneen fu mu gën a leere moo di ne fi waxee ne wa xamalnaahu ala zaati alwaaxin wa dusur tajri bi ayunina jazaan liman kaana kufir mu ne ñun ñoo gàddu Nuux ak kii ci kaw ay bant yoo xam ne yu ñu dajale la ba pare daat koy viser ci leen ñun ñoo leen ci teg nga xam ne jëmmi bant yi moom du mooy téye kenn waaye lépp yàlla subhaanahu wa taala kese moom mooy doxal mbir mi am na baat boo xam ne nag ca la mbir mi gën a leere ne yàlla subhaanahu wa taala kese mooy ki nga xam ne mooy musabbibul asbaab yi ci boppam mënuñu taxaw mënuñu def dara lu dul ne yàlla mooy kon lan moo tax sa liggéey bi nga bëgg a wax ne sama liggéey bi donte araam na donte yàlla da ko araamal mais mënuma koo bàyyi c'est parce que ci laay amee déedéet ndax jëmmi liggéey mun laa may dara yàlla mooy maye te yàlla dafa araamal lii kon da nga ko war a bàyyi dem ci leneen ndax góorgóoru gi nga ciy góorgóoru boo doon def téeméeri at di am ay milliards xamal ne loolu ba tey xotteegoo limitu yàlla li yàlla bindoon loolu yaa ngi koy moom ngay am ba léegi mënoo jaay lu bon a jaay lu bon ba am lu ëpp la yàlla bindoon mënoo nekk feneen tamit xaalis ba yeex ngay góorgóoru rek yow ndax yàlla lim bind moom liggéey bi gaaw ak liggéey bi yeex ak feek yaa ngi ci yoon wi di góorgóoru di fas jom danga ci jot kon bu araamee bul hésiter ngir bàyyi ko ndax yàlla mooy musabbibul asbaab mooy ki nga xam ne sabab yi ci boppam jëmmi sabab bi mënuñoo def dara waaye moom mooy def ndax jullit ñëpp dañoo bokk gëmandoo wala bokk di waxandoo ne laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim loolu nag ku ko gëm war ngaa gëm ne yàlla kese moom moo fa nekk waaw boo gëmee yàlla moom di topp ay ndigalam lam wax nga koy def lam tere nga koy bàyyi boole di góorgóorlu di def sabab yi nga xam ne moom la wax ne nañ ca jaar boo ca jaaree ala ayati xaalin li yàlla santaane boo ko defee da nga am la nga xam ne moom la dig jaam
loolu nag mooy xikma gi ci gàttal ndax nit mënul góorgóoru ba bënn li yàlla bindoon comme mënul def loolu nag te xam na ne leelu bon lale bu ko doon jaay ay téeméeri atit la yàlla waxoon rek lay am kee buy ak lu baax la boo koy jaay tamit la yàlla wax rek ngay am kon nag xamal ne sawaabiqul himami laa taxriqu aswaaral aqdaar loolu boo ko xamee rek noppalu boo xamee ne sa yitte lu mu kawe kawe loo góorgóorlu am na lu yàlla bind ci sa jë mënoo am lu ëpp loolu mënoo am lu ëpp loolu ci sa dund ndax loolu mooy la yàlla bind boo jaaree feneen fu bon donc loola ngay am boo jaaree fu baax loola ngay am loolu nag ku am xel war ngaa xam fan ngay jaar mbir moomu foofu la ñuy yemale wax ji incha allahu taala ba bii di ñëw nag ñu door a dugg ci beneen xikma ju bees incha allahu taala wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa